xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Fatou Abdou Ndiaye nekkoon ab journaliste ci télévision bi Sen TV moom mi daal nay annoncé ni dafay jóge ca boobu lépp télé ginnaaw ba mu fa defee lu mat fukki at ak juróom di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD moom mi daal muy wax ne mi ngi sant ñëpp ngir jàppale gi nga xam doon nañ ko jàppale ak confiance bi nga xam ne am nañ ko ci moom te yàgg koo sax am ci moom nag kon loolu daal moo tax muy xamle ni dafay daal di démissionné wala sax démissionné na ci télévision bu mag bee di Sen TV wala sax ca groupe bee di D-Media ci loolu tamit daal moom Fatou Abdou Ndiaye mi ngi jox ñi nga xam ni ñoo di ay soppeem dig daje ba beneen yoon incha allah ci yeneen horizon ba tey dañuy des ca mbir mu doy waar wala sax mbir mu metti ba amoon ca Sandaga daloon ci kaw ki nga xam ni moo di Mor Talla Fall ki nga xam ni moo di Aïda Mbodj moom mii daal dafay demoon waaye daal di wax ni tamit daal dina jàppale kooku di Mor Talla Fall Sandaga moom mi nekk délégué général de la délégation de l' entrepreneuriat rapide di DER moom mii di Aïda Mbodj daal nay amal nag ab visite ci côté Mor Talla Fall Sandaga ngir xool nag dégâts yu doy waar yi nga xam ne am na fa ginnaaw ab lakk bu fa am ca place ki nga xam ne moo di Mor Talla Fall Sandaga muy jaay ay dàll ak yi saag waaye ci situation yooyu daal moom Aïda Mbodj daan nay xamle nag daal dina jàppale entrepreneur boobu di Mor Talla Fall Sandaga waaye tamit dina ko soutenir bu baax a baax ci li nga xam ni moo di wàllum finance ngir rek mu laa di mën a continuer ay projet ca champ de Sangomar lu ma 3 millions de barils daan nañ koy produit ci weeru mars ci atum 2025 production bi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum pétrole wala wàllum gaz fële ca Sangomar loolu daal ñu ngi yéeg bu baax a baax ñu am ay performance yu baax a baax am nañ ab volume de production bu toll ci atum 2025 bu toll ci 3 millions 800 wala sax 3,8 millions de barils de pétrole brut loolu yi kon nañu daal di xamle loolu daal ñu wax ni kon ci weer yi daal am nañ ñetti cargaison yoo xam daal day génn benn bu nekk SAN 024 ak SAN 025 ak SAN 026 loolu nag daal di représenté ab volume bu toll ci 2,85 millions de barils kon loolu daal nañ koy expédier daal koy nag yóbbu ci marché international bi ngir mën koo jaay ba tey daal ñoom ñi ñu wax nag atum 2025 bi bëgg nañ chiffre bi toll ci 30,53 millions de barils de pétrole brut loolu nag daal nekk ab objectif de stabilisation boo xam ne dafay toll ci 10 000 barils par jour. élection locale 2027 Serigne Mboup daal na jël ab dogal boo xam nag ab décision bu mag la moom mi nekk maire bu ville bu Kaolack Serigne Mboup daal nay annoncé nag daal kon du bokk ci élection ya ñu dëgmal ci atum 2027 ngir mën a jiitewaat li nga xam ne moo di commune bu Kaolack moom mi di Serigne Mboup kon daal nay xamle lu ni mel mu nekk nag ab décision boo xam daal na koy jël di wax nag daal moom mi kon renouveler li nga xam ne ab candidature am ci bopp conseil municipal bu Kaolack daal nee na loolu yi musul bokk ci ay projet loolu kon daal moo tax muy xam ne ni moom mii daal bëggul am kon li ñuy wax rek ab ñaareelu mandat loolu yi kon la Serigne Mboup daal déclaré mu bett nag ñu bëree bëri moom mii nga xam ne ab homme d'affaires la nekk opérateur économique waaye tamit ki nga xam ni moo di maire bu Kaolack moom ki nga xam ni moo di Aziz Ndiaye démb ci la ko juge bi daal di inculpé moom Aziz Ndiaye ak frère am bii di wuyoo ci turu Massata Ndiaye ñoom ñaar ñi nag daal nañuy joxe ñetti villa ñu nekk ca Ngaparou ngir nag li ñuy wax rek caution moom opérateur économique bi daal nañ koy may nag li ñuy wax liberté provisoire frère am bi di Massata ñoo koy placé sous contrôle judiciaire ginnaaw ba ñuy wéyal li nga xam ne moo di audition de fonds yi ci boobu la mbir loolu yi kon daal na xam ne nag ñoom ñi nañuy contesté bu baax a baax nag fee yi nga xam ne moom lañ leen di toppee muy recel loolu yi daal di xewoon depuis mars 2021 ba tey mbir moomee am na ñeneen ñaar ñoo xam ne daal lañ ci tudd ku yor tur Lamine Ngom ak Atoumane Sy ñoom ñaar ñi nag daal bokk ñoo xam ne dañoo laal ci dossier bi loolu waaye ñoom ñaar ñii kon dañoo daw depuis bu yàgg ba léegi Paaleen nekk ca Mbàkke ab xale bu jigéen la ñu daal di lakk kanam gi loolu yi rek ki ko def du kenn ko dul rek rakku jëkkëram bu ndaw ab agression bu métti kon moo am ca quartier Paaleen nekk ca Mbàkke kuñ naan maam say moom mii dëkk ca foofee daal moo daal di jotee ak ki nga xam ne nag moo di njëkkeem bu ndaw kuy turu madame Faye moom madame Faye mii nag daal moo daal di rek sotti acide ci kanam bi ba loolu tax kon mu daal di koy lakk mbir mi nag mi ngi xew ginnaaw bi nga xamee ni ay jàppante yu métti daan nay am seen diggante waaye moom mii di madame Faye nag kon daal nay daw ginnaaw bi nga xamee ni police daan nay tijji ab enquête ngir lu ñuy wax tentative d'homicide volontaire maanaam daal jéem a faat bakkan nit ak tayef ba tey information yi nga xam Dakar rek daan na koy joxe daal ci témoins yi nga xam ne am na ñu ne ab jàppante moo amoon ci seen diggante ñoom ñaar ñi nag daal ci loo xam ne dafa jóge woon ci ay tension familiale
loolu yi kon daal di xewoon ci digg bëccëg gi moom mi nga xam nag moo di madame Faye daal ci la jëlee boobu lépp liquide rek daal di koy xëpp ci kanam ki nga xam ni mooy maam say boobee loolu yi daal di juru nag kanam gi daal di am ay lakk-lakk yu doy waar lool moom victime ba nag ginnaaw bi ci lañ ko transporté ci urgence ci li nga xam ni moo dispensaire bu Mbàkke ginnaaw ba ñu daal di koy yóbbu ca Touba ci hôpital yi nga xam ne nag daal ñoom ñoo spécialisé wu ci boobu lépp mbir police bu Mbàkke kon jamono ji mi ngi ko ne di def ay recherche am ngir mën a retrouver ki nga xam ni moo di madame Faye mi nga xam ni moom moo def jëf ju ni mel ab chaîne doy waar lool wala sax mbir mu doy waar lool mu daal di xew ku ñu yóoti turu PA Fall moom mi nag mu daal di percuté ab policier boo xam ne nag dafa nekkoon di def rek li ñuy wax liggéeyam waaye daal di daw ak moom lu mat ay mètres yu bari mu nekk ab incident bu doy waar lool bu spectaculaire sax xew ci suba gi ab conducteur bu ñu tuyoo ci turu PA Fall moom mi moo daal di daw ginnaaw bi nga xamee ne dafa percuté ab agent de la circulation ci jamono boo xamee nag dafa nekkoon di def li nga xam ne moo di liggéeyam mu nekk ab intervention routine agent bi daal ginnaaw nag bi mu tenté rek ngir jéem a contrôler kooku di PA Fall daal ci la ko nag rek daal di percuté daal di daw waaye nag mujj gi daal ki nga xam moo di agent de circulation boobee ñàkkul ba kanam waaye jël na ci ay gaañu-gaañu yu méttee métti moom PA Fall mi nag daal di daw ba jàppoon ni sax rëcc na rek ginnaaw ba autorité yi nag ci lañ nekkee di ko wër ba daal di koy jàpp ñi nga xam ne ñoo di ndawi commissaire Abdou Sarr yi daal ñoom ñoo def lu ni mel ginnaaw bi nag biñ ko localisé ba daal di koy jàpp moom mii daan nañ koy yóbbu kon ca poste de police ba ngir nag daal di koy diglu moom mii muy liggéey ci ab société de transport daan nay nangul nag moom moo def mbir yu ni mel daal di expliqué sax li tax mu daw ndax moom mii daal nee na nag amul licence rek de transport boo xam nag bu validé la moom conducteur bi daal di jéggalu kon ci li nga xam daan na koy def ak comportement bi mu amee woon waaye nag ginnaaw ba ci la daal di dawee loolu kon daan nay tax moom mii daan nañ koy teg loxo ndax daal ndax nag daw gi nga xam daan na koy daw daal waaye dugal gi nga xam nag naroon na ko dugal ci guuta ci dund ki nga xam ne moo di agent de circulation boobee daal daan nay tax kon daal di koy teg loxo daal di koy placé en garde à vue kon moom mi daal bu moytuwul dinañ ko defee rek ca parquet ba ngir nag mu daal di tontu charge yi nga xam ni moom lañ koy toppee muy refus d'obtempérer délit de fuite et mise en danger de la vie d'autrui attaque yi nga xam ni dañ koy def jëmale ko ci cour des comptes Alioune Niang daan na ciy tontu moom Alioune Niang nag daal mi ngi xam ne cour des comptes moom du obéir benn pouvoir rek maanaam daal du nekk nag di topp ci ginnaaw benn pouvoir ginnaaw bi nga xamee ne nag ab cérémonie lañ doon amal ci présentation livre bi nga xam ni professeur Abdourahmane Diokhane moom moo ko bind loolu nag daal ne tax kon moom mi mu daal ciy tontu ginnaaw bu mu jëlee kàddu moom mi Alioune Niang daal daan nay dakkal ko noppi gi nga xam ne noppi woon na ko nga xam ne moom mooy président de la chambre de discipline financière de la cour des comptes moom mi daal daan nay indi daan nay leeral mbir yi nga xam daan nay am kon ak attaques yi nga xam ne dañ koy jëmale ci ñoom ngir yàq sax seen image moom mi daal kon mi ngi xam ne daal moom Alioune Niang mi daal kon mi ngi xam ne ni fondement yi nga xam ne institution daal na koy am mun nag daal cour bi lu indépendant la te nag dépendrewul ci benn pouvoir ndax ñoom ñi sax dañoo am li nga xam ne moo di seen autonomie bopp daanaka du ñu nangu benn pouvoir rek daal di leen jox ay mission wala sax maanaam mu ñuy dépendre ci moom kon loolu la daal di xamle ginnaaw bi nga xam ne ay critiques yu bari kon daan nay jëm ci li nga xam ne moo di cour des comptes moom mi daal daan na ci indi ay leeral moom mi nga xam ne moo di Alioune Niang Pape Malick Ndour daan nay indi ay leeral ci affection bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci ANSD mercredi bi ñu weesu ay informations yu circulé ci réseaux sociaux yi ginnaaw bi ñu annoncé nomination bu Pape Malick Ndour moom ancien ministre de la jeunesse bi ci agence nationale de la statistique et de la démographie ANSD ginnaaw publication bi nga xam ne def nañ ko ci communiqué bu conseil des ministres waaye ci ginnaaw bi nag daal ginnaaw vérification yi nga xam ne am nañ ko ex ministre bi nag daal nekkoon ci jamonoy Macky Sall moom mi kenn nommé wu ko président Bassirou Diomaye Faye nommé wu ko kon waaye dañ koo affecté ci ANSD te ministre de l'économie et des plans de la coopération Abdourahmane Sarr moom moo def lu nu mel mu nekk fa en tant que agent kon daal moom jamono ji ñi nga xam ne moom Pape Malick Ndour mi daal dañ koo affecté foofee ca ANSD waaye nag nekkul benn nomination boo xam ne am na kon jëm ci kawam Mame Matar Gueye Jamra di wax ak ki nga xam ne moo di Meya Guissé ci prestation bi nga xam ne mujjee na ko def ca TIS festival ba ca Soman moom mii nag daal dan na fay amoon ab scène nag boo xam ne am na ay polémique yu rëy rëy loolu kon ñu jàpp sax ay scène yu obscène ay mbir la daal yu obscène wala sax ab refrain boo xam daal dañoo jàpp ne lu obscène la président de l'ONG Jamra Mame Matar Gueye daal daan nay dénoncé mbir moom daal di wax nag daal pornographie verbale la waaye nag daal daal di wax ni nag ay infraction la yoo xam nag am na ay daan pénal yoo xam ne am na ci même daal Meya Guissé nag kaddu yi nga xam ne wax na ko loolu dafa jàpp ne outrage public la aux bonnes mœurs waaye nag daal mu nekk ay actes yoo xam ne ay actes répréhensibles la yoo xam ne dañ ko interdit ci code pénal bi li nga xam mooy article 318 ba 324 kon loolu yi la daal di xamle ci ab passage boo xam te sooba daal moom Meya Guissé mi ngi naan na dugg maanaam que ça rentre
loolu yi daan ne tax kon mu nekk ab scène boo xam nag boole woon na ko ak def ay gestes yu doy waar lool moo tax ñu jàpp ne daal Mia Guissé mi loolu yi la jàpp ne kon bu moytuwul mën na ci am ay jafe-jafe même source bi di fàttali ni daal lii nekkul bu njëkk nag Mia Guissé kon di ko def wala sax muy nekk ci ay polémique yu mel nii di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf